أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq bu baax te di leen baal àq bu baax a baax seen émission sawtul minbar fas yéene dalal ki ñuy wax soxna Thiaba Diène Mbeng dëkk fii si Yoff Mbengeen ñu koy dàkkantale yaayi Baye Sow mu nekk it ci école boo xam ne école Al Qalam boo xam ne Amir Ousmane Faye moo fa nekk wóolu ko moom mi dénk ko lépp yàlla dogal mu ciy def liggéey bu mucc ayib soxna Thiaba Diène ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la dalal ci émission sawtul minbar di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi incha allah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xàq te di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal amiin yaa rab amiin di ziyaar imam Mokhtar ak ñi ma fekk ci kër gi yëpp macha allah soxna Thiaba Diène ñu ngi lay dalal bu baax a baax ci émission sawtul minbar yàlla dogal na émission bi nag dafa mel ni yaay jigéen bi ñu njëkk a invité mu waxtaane li nga xam ne mooy wàllu diine dafa nekk nag toujours ñu ngi doon invité ay imam ay aïmma wante yow yaa ngi ci gaal googu ndax dañuy wax ne ci nga nekk di ci bay waar ay at di jàngale di jàppale Amir Ousmane Faye macha allah kon ñu fas yéene waxtaane nag loo xam ne dafa laal soxna yi mooy waree fi waajur ci doom bëgg nañ ci waxtaan incha allah ci tomb yi mooy thème bi waajibaatul aba naxwal abna maanaam waree fi waajur jëm ci doomam loolu incha allah moom mooy thème bi kon soxna Thiaba Diène bu ñu bëggee xam waajibaatul aba naxwal abna lughatan wastilaahan lan nga ñu ciy wax soxna Thiaba shukran imam Mokhtar maa ngi leen di ziyaaraat bu wér waaw waajibaatul aba naxwal abna comme ni nga ko waxee mooy wareefu waajur ci doomam muqaddima bi nag dañ koy jàng mubasharatan rek indi taarif lugawi bi te lugawi mooy huwa talabu shari'un fi'luhu min al mukallafi talaban xatman ki nga xam ne mooy aji digle ji te mooy yàlla subhanahu wa taala moo digal ki nga xam ne mooy ki ñu togg a jëf mooy al mukallaf koo xamante ne majeur na ànd na ak xelam jot na li nga xamante ne mooy daawa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jot ka nag si téye bu féddaliku macha allah loolu mooy maanaa lugawi bi voilà maanaa istilaahi bi maa yu taxattamu ala shaxsi feeluhu li war si nit ki mu def ko waaw loolu mooy maanaa istilaahi si wàlla woowu macha allah kon soxna Thiaba loolu leer na lughatan wa istilaahan leer na kon dañuy dem rek ci deuxième tombe bi mooy ixtiyaarul umm soxna Thiaba bu ñu xoolee tey société bi ni muy doxee góor ñi dañuy gis jigéen rek sañseem rafet lool wala askanam rëy lool ñu ne acca dem takk soxna Thiaba jullit naka la war a tànne soxna macha allah waaw foofu moom dama siy sawar en tant que jigéen ndax yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu tànnaloo soxna ndax ahadis yi nga xamante ni moo wàcc si tànn soxna moo ëpp fuuf li wàcc si tànn borom kër benn rek lañ siy cité mooy tunkaxul mar'atu
li arba'in li arba'in li maaliha wa li jamaliha wa li diiniha wa li nasabiha fa alayka bi zaati diin taribat yadaak masha Allah rawahu Sheyhaani Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni dinañ tànn jigéen si ñeenti anam wala si ñeenti xaaj dinañ ko tànn ndax alalam bu amee alal baax na mën nañ ko si tànn bu rafetee itam baax na mën nañ ko si tànn bu amee askan bu baax comme ni nga ko waxee askan bu yaatu askan bu rëy comme niñ ko xamee fii mën nañ ko si tànn bu amee diine mën nañ ko si tànn waaye nag dafa insister si borom diine masha Allah boo tànnee borom diine nag di nga gañe parce que tey boo amee taar te amoo diine sa taar boobu dina la dugg si parfois nga dugg si yoo xamante ne mooy yi xew si jamono may jéggalu si baat bi ay am jëkkër am far wala ñuy solin boo xamante ne nii diine gërëmu ko toujours seen taar la ñuy wane waaw daal moom la ñuy wane masha Allah wala bu fekkee borom alal la dina dem a dem ba du weg jëkkëram ndax alalam ba mu am day yaakaar ne alalam boobu moo koy conditionné bu fekkente ne borom askan la it niki noonu lu mu wax ne man fa ma bokk wala nangam samay maam nii samay baay nii sama yaay nii mais boo tànnee borom diine nag lu mu laa def dana xalaat diineem masha Allah dina xool naka sa yàlla wax ak la ka sa yàlla tere ndaan ban moo ko si war a fekk ak ban moo ko si warul fekk yooyu loolu moo tax yonente bi tànnaloo ñu si ñeente yooyu borom diine kon daal ku tànn borom diine daal dooruloo sa loxo si ëkk non dooruloo sa loxo si ëkk waaw comme ni nga ko waxee am na solo boo tànnee borom taar xëy na taaram moo koy yóbbu si fugg yu bari mu dugg ci lu bari bu ñu xoolee li xew masalan Touba nga gis jigéen takk or di wëndaalu di ko filmer boppam di wonewu kooku taaram lay jaay wante wonewul li nga xam ne moom mooy diine kon toujours jullit bi moom na xool ka muy tànn yonent bi loolu la wax dinañ tànn jigéen si ñeent muy askanam muy taaram nga dégg muy alalam waaye kat nee na tànnal borom diine boobaa dooruloo sa loxo si ëkk loolu lu am solo la ndax boo tànnee ki am diine moom mooy man di ñaanal sa doom moom mooy man di aar sa doom loolu lan nga si wax soxna Jaba waaw xam nga yaay dafa am solo si doom ndax tey bu fekkente ne yow wéyjur yaa mën a taxaw rek ne kër gi may sëy kat dinaa fi jur waliyu ndeysaan wala nga ne kër gi may sëy dinaa fi jur sàcc parce que na ngay sëye la rek parce que ñun ñëpp ay jigéen lañ ku nekk xam nga sa tolluwaay fa nga si kii ba ngay sëyee na ngay sëyee na nga koy wanee ku ne xam nga sa tolluwaay tey jii doom ji nga xamante ne moom ngay ñaanal boo jàngulee diine doo koy ñaanale parce que tey da ngay gis ay xale yoo xam ne yu bëree yoo xamante ne nii dañ leen di exposer boo demee si YouTube bi nga dem si WhatsApp yi dem si ba si TikTok bi xam ne moo lëmbi dëkk bi ay xale yu tuuti di leen jàngal ay wax yoo xamante ne diine gërëmu ko l'islam gërëmu ko pourtant seeni yaay ñoo leen di yóbbu di leen filmer di leen defal lépp loo xamante ne nii mooy wane loolu tey jii bu fekkee am nga diine rek di nga waajal sa doom di nga ko ñaanal comme ça mu tegu si yoon wu leer tegu si yoon wu jub parce que tamit doom yaayam mooy roy waayam lu mu mën a mer rek yaayam mooy roy waayam doom bu génnee def jëf joo xamante ne jëf juñ gërëm la yaayam lañ koy tudde bu fekkente ne dafa def sofaan ba tam yaayam la ñuy wax bàyyi lu néew lañ si am man daal loolu laa doon wax si côté boobu macha allah kon daal tànn borom diine moom mooy tax nga mën di ñaanal sa doom te juddoogul wax nañ léegi borom kër gi na tànn jigéen ju am diine bu paree kat jigéen jooju moom mooy mën di ñaanal doomam depuis si biiram moom soxna si loolu lu am solo la wante comme ni nga ko waxee léeg-léeg dañuy gis ñoo xam ne dañuy exposé wu dem si yenn événement yi wala nangam di wonewu te diine demewul noonu loolu am solo la soxna Thiaba bëggoon naa nga ñëw si wottu sa doom bu nekkee si sa biir lan nga war a moytu waaw yi nga war a moytu bari na ndax jigéen moom boo demee ba won na lor comme niñ koy waxee war nga xool sa fréquentation war nga xool fan ngay dem war nga xool lan ngay déglu encore war nga xool lan ngay wax parce que tey ji bu fekkente ne danga nekk si ay caaxaan
sa doom jooju bu juddoo yàlla tere si loolu lay ne bu fekkente ne tey imagineel xale yi xamante ne ñooy soog a juddu xale boo si téye mu ngay tàccu xale boo si téye mu ngi fecc boo ko tax bu commencé jàng dox sax mu ngi koy jàng fecc kon kooku dañ ko war a préparer avant muy juddu te si préparation doom ji mu ngi war sa baay ba moo war a tànn ba jabaram 40 ans avant doomam di juddu comme niñ koy waxee wala 20 ans am na ñu naan 20 ans voilà nga tànn sa jabar maanaam nga xool fa mu bokk xool fa mu yaroo xool ñaka yar ndax ay boroom diine lañ ndax tegu nañ si siraatal mustaqim ndax amuñu benn défaut xool yooyu ba xam ne ëllëg bu ñëwee ba ëmb sa doom dina mën a tegu si charte yi xamante ne moom lañ tëral inchallah ndax xale bi dañuy wax ne bu nekkee ci biiru waajuram ba yàlla ëf ci moom li nga xam ne moom mooy ruux commencé na di dégg commencé na di yëg kon foofu lépp looy wax war nga ko xool lépp looy jëfax fooy dugg war nga ko xool waaw loolu lu am solo la kon soxna yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xool seen wareef soxna Thiaba bu ñu ñëwee xale bi juddu na ci nàmpal gi nan nga war a mën a aare sa doom ci nàmpal gi ndax da ngay dégg gars yi ne ween dafa am solo ci doom mooy li nga wax rek ab continuité lay doon boo xam ne sa labat gas borom kër gi ba bi nga ëmbee ni nga doon toppatoo ba bi mu juddoo loolu day continuer ci nàmpal gi lan nga ci mën a wax soxna Thiaba waaw xanaa dellu si li yàlla subhaanahu wa taala wax rek wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa tey jii da ngay gis koo xamante ne daanaka dégguñu sax aaya bi li yàlla di wax jigéen sama mbokku jigéen yi talatuñu sax toog di nàmpal doom dëgg la parce que boo ne da ngay liggéey ji boo xëyee sa doom yaa ngi koy sànni crèche sa crèche ya wala nga bàyyi ka sax nga bàyyi ka jànq bi si kër gi parfois ñu yorin bu baax parfois duñu yorin bu baax xamuñu ban meew la ñuy nàmpal xale yi te tey jii xoolal suñuy yaay yi ak suñuy maam yi xamuñu woon biberon dëgg la dañ doon nàmpale seen ween 2 at mais léegi Sénégal moom dama yaakaar ne sax dañoo bëgg am problème parce que ku pour ñoom ku am doom sax te saxaloo ko titin yow bokkoo si jamono bi ku am doom di ko nàmpal ñu ne boo koy nàmpal da ngay gaaw a màgget nga baal ma sa ween yi day daanu dëgg la da ngay futi mais li yàlla wax du deñ tey xoolal ñi da ngay xool ñaari élève man si milieu boobu laa ne dëgg la da ngay xool élève bi nàmp bi baro ak élève bi nàmpal ween rek bokkuñu duñ bokk si wér duñ bokk si màggaay duñ bokk si xel ndeysaan toujours gis nga ñi nga gis ñu gën a tayal si école yi la plupart mooy ñi xam ne seen yaay dañuy liggéey biberon la ñuy nàmpe liggéeyi pourtant nag fi ngay liggéey war nga mën a am sax yow chance di am ay heures yooyu daw di nàmpal sa doom bu fekkee soriwul ñun comme ñun bi ñuy liggéey bi ñuy jàngale ñun ñëpp suñuy doom si suñuy école sama deuxième doom sama école la juddoo may gërëm bu baax sama directeur parce que Amir Ousmane Faye parce que moom vraiment yaatal nañu moom bañ na ko sax ba bëggul ku bàyyi doomam këram di leen indi seen doom yi di insister moo tax ku si sa doom laa am 2 ans sax presque da ngay xaw a jeexal cycle bi ñuy jàngale bu ko defee da ngay mën a teel a dem école côté boobu daal laa si wax ñuy nàmpale ween boolee booy nàmpal tëm am na yoo xamante ne moo war si nàmpal ndax booy nàmpal jël sol sa yëre yoo xam ne say awra mu ngi si biti xale bi day yéeg comme na mu doon yéege xale bi day gis parce que booy nàmpal doom dalay jàkkaarloo yow di la xool voilà yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel ndeysaan am na solo wàllu nàmpal bi léeg-léeg nga gis yenn mbokk yi bu ñu bëggee nàmpal seen doom dañuy làqatu fu nañu dugg fa mais nga gis ñenn nag même si bus yeex super yeex fu ne dañuy teg di nàmpal seen doom ku ne di xool kon loolu lu am solo la nañ si bàyyi xel gis nañ différence bi am kii nàmp si biberon kii nàmp si li nga xam ne moom mooy ween moom mi di jàngale moo def constat boobu mooy kii dafay teyal lool kële nag moom xelam dina nayi dina sawar kon loolu jigéen ñi nañ si bàyyi xel bu baax a baax soxna Thiaba wér gu yaramu xale bi maanaam mu ngi aju tamit si nàmpal gi boo ko nàmpalul 2 at day xiiban
day boo ko nàmpalu ñaari at day xiibat mais gis nga réalité Yoff ak feneen sax fudul Yoff boo waxee ñu ne xale boo ko nàmpalee ñaari at day dof meew mi day ëpp la ñuy wax xel mi day nëx koo gis mu yeewoo di dañ ko nàmpal ñaari at xoolal rek imam ñi xamante ne ñoom la ñuy nàmpal 1 an 6 mois parfois sax du fa yegg dëgg la ak kii xam ne dañ ko nàmpal 2 ans xoolal différence boobu ñooy ëpp xel fuuf la ñuy ëpp xel ñuy nàmpal 1 an 6 mois dëgg la constat boobu séance sax daf ko dàq ay 1 an 6 mois boo ko nàmpee da ngay am xel da ngay mature da ngay kii dama lay jox benn exemple bu ndaw rek parce que man maa dund loolu dëgg la sama taaw bi muy nàmp dama dem ba benn moment ma feebar moom mu ngi nàmp 1 an 6 mois ma feebar après la ma sama goro ne naa ko feral sama goro bu góor ma feral ka mais kii toppa si moom ak ki si toppaat yëpp mooy Rama ak Libaas waaw ñoom ñaar ñëpp 2 ans lañ nàmp 2 ans pourtant xool nga ki nàmp 1 an 6 mois wallaahi moo na ma yàlla baal moo gën a nëxam xel sax que ñuy nàmp 2 ans yi ma xam ne rek li yàlla waxoon du dañ waxi yàlla du dañ mukk c'est que nag ñooy indi suñuy contexte di wax lu ne ñu wax ka mais waxi yàlla du dañ daal nañuy nàmpal doom yi daal 2 ans kon daal ku bëgg sa doom wér waaw am wéru xel wéru yaram na nga ko nàmpal ñaari at loolu ñu ngi koy dénk mbokk jigéen ñëpp ñu bàyyi si xel bañ a topp fuggu àddina parce que tamit yow waajur yaa war a wéral ki nga xam ne moom mooy sa njaboot yaa ko war a wéral di xool li ngay lekk di xool li nga koy jox Seyda Thiaba Diène taalim jàngal sa doom ginnaaw ba nga ko juree nàmpal ko yar bi tamit mu ngi ci yar bi mooy jàngal bi rek daanaka mën na nekk benn tomb loolu lan nga siy wax yow yaa ngi si milieu bi chaque jour di gis tamit dëkk bi ni muy demee xale yi mbedd mi boo demee si pénc da ngay jaaxle da nga naan ñan seeni yaay loolu lan nga siy wax jàngal xale yi waaw li ma si mën a wax bari na xanaa damay delluwaat rek di ñaaxaat parents yi jigéen ñi sax yaay yi laay wax ndax man fa ma dëkke fële doy na sëkk exemple bu ma mën a joxe muy rond-point Yoff Ouest Foire rond-point Yoff parce que parfois da ngay génn di retourner ay 10 heures gis xale yoo xam ne matuñu sax di génn 5 heures waxuma laa heure boobu man duma gis ñu àndaax ku mag ñu ngay daw ñu ngay wàcc ci saaraan yooyu te foofu lu ne mën na fa xew lu ne mën na fa muy ndëkk ay góor ak ay jigéen ndax tey ji bu fekkente ne yaruñu xale yi wala jàngaluñu leen tey ji mag mu baax da doon wax ne buñ toogee si pénc naan bu kenn dem baali ji ku baali ji ñu tëj la jarul genre kii nu mu tuddati sax police yi di fees waaw parce que bu fekkente ne waajur wu nekk téye nga sa doom kenn du dem bay police ba di fees wala dara loolu laay wax sama mbokki jigéen ñi folklore bi bari na torop man dëgg la parfois autorités yi dañuy defaral nit ñi ba yàqal leen ndax am na ay kii yoo xamante ne matul def si biir dëkk pour man baax na ndëkk parce que mën nañ ko fa def pour féexlu mais nit ñi xamuñu lan mooy njariñal lañ fa def ñu ngi koy utiliser moo baaxul xale yi amuñu benn éducation ñu ngay daw parfois xale daw si ba daanu bu demee amaana sax ba du wax lu ko wax dara du wax yaayam dara man daal li may wax mooy xale yi nañ leen jàngal te jàng bi gën si ñu jàngal leen mooy ñu jàngal leen diine ndax tey jii boo demee école yii ñun ay école yu bëri lañuy féetal mais fu suñu élève ne noo def ñu ko informé nañu ne élève bi kat nangam jiitu na fii wala am na table d'honneur wala lii parce que si diine lañ njëkke mais alxuraan mooy jiitu si lépp moo jiitu te mooy mujj xoolal xale bi xamante ne tey moo def jardin d'enfants islamique ak kii def français duñ mës a yam si àddina duñ yam te xale minimum war nga jàng 3 ans boo laa dem école bu ko defee sa xel ibbeeku nga am yaru diine mu nekk na continuité boo xamante ne day continuer ba si kanam macha allah ba topp ka fépp ba bu demee ay secondaire yëpp du am problème dëgg la mais tey xoolal lii am si école yi
lu ne nga siy gis Dëgg lu la. ne ngay gis si école yi Dëgg la. parfois da ngay génn dem benn école sa école doom wala leneen da ngay yéemu si da ngay yàlla yéemu. amul benn éducation bu fa am man daal maa ngi ñaaxaat parents yi jigéen ñi ñu gën a yar gën a yar seeni gën a yar doom seen doom surtout xale si bi dañ yaru koy diine. yar si kër gi yar ko si école bi waaw wante si kër gi la war a déparé loolu am solo la macha allah incha allah waaw. kon nañu gën a góorgóorluwaat jox xale yi seen temps si ñun wante bu fekkente ne sa doom du la gis yaa ngi ko bàyyi koo xam ne xamuloo ko mu bëgg ko yar loolu du sotti dëgg la kon loolu lu am solo la kon xam naa dañuy taxaw foofu incha allah ñu dem Waaw. publicité incha allah ñu ñëwaat bu ko defee ñu dugg automatiquement si tarbiyatul al islami kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waa kay jërëjëf Bienvenue à la mutuelle d'épargne et de crédit de la zone de Yoff MEGSI comme ni mu leen ko tàmm defalee dafa ñëw ak ay xewal yu wóor ah waaw rentrée des classes no stress lañ leen andil jàng ci jàmm ak MEGSI. Fini les soucis liés aux frais de scolarité de vos enfants. La MEGSI vous apporte la solution, le crédit scolaire. C'est un crédit spécial dédié à tous les parents d'élèves désirant faire étudier leurs enfants en toute quiétude. Le crédit scolaire peut prendre en charge, selon votre convenance, les droits d'inscription de vos enfants, leurs frais de scolarité, leur tenue scolaire, ainsi que leur fourniture scolaire. te li ci gën a neex mooy ci ay anam yu yomb ngeen koy fayee. Vous aurez jusqu'au 10 du mois pour payer la mensualité due à la MEGSI, la possibilité d'effectuer des paiements journaliers auprès de nos agents de recouvrement, une couverture maladie assurée. Les conditions à remplir sont simples. Présenter une fiche de renseignement de l'établissement et avoir une activité génératrice de revenus. Pour plus de renseignements, contactez-nous sur le 70 630 35 34 ou le 33 820 44 63 wala ngeen ñëw suñu siège Yoff Layène ak MEGSI coono inscription jeex na bis na ki tey. waaw ñu ngi jaajëfal waa régie di jaajëfal caméraman yëpp ah macha allah kon soxna Thiaba ñu ngi nekkoon ci jàngal xale bi ñu dem si li nga xam ne mooy jàngal ka maanaam yar ka yarul islaam yow gis nga ne école yi ñiy jaar jardin maanaam ñu jàngal leen as tuut ci lislaam bokkuñu ak ñi nga xam ne ñu ngi si école yoo xam ne jànguñu loolu tarbiya ay islaam yi lan nga ci mën a wax soxna Thiaba. waaw Imam Muxtaar li ma si mën a wax bari na parce que bi jiitu mooy ñu yar leen si diine lislaam yar si diine lislaam rek du da xale bi day dem jàngi ji wàcca tari wàcca danga koy boole wax la ak jëf jëf ji mooy dugal nga ko école mu ngi jàngi mais day ko topp parce que xale tey li ko mën a këf moo bari dëgg la li ko mën a këf moo bari dama am benn ay xale yu ma doon jàngal cours à domicile pare Nord Foire biñ jàngee école ba jeexal fa seen cycle seen yaay jël leen yóbbu leen présentation de Marie mais xale yi biñ demee commencé jàng fa 2 ans rek seen yaay dama woo dama ñii ka dama leen bëgg génn ma ne ko lu xew mu ne parce que xale yi daal bu ñu xëyee pour ma ne leen nuyoo leen sax foog seen nuyoo yooyu la ñuy def kon xale bi war nga xool tam premièrement école bi muy jànge voilà pour nga ndax yar jullit mën na jànge fu ne waaw pour nga yar ka yaru diine foog nga xool école bi nga koy dugal d'abord mais boo jëlee sa doom xale ni mu sensible nga jël yóbbu présentation de Marie te pourtant dañ naan leen bu ñuy def seeni prières yooyu jullit yi buñ def mais xale mënul loolu li muy gis rek lay def dañ koy yar si diine bi nag continuité la ndax nag mënoo ne da ngay yar sa doom si diine te yow dunde woo diine dëgg la tey ji problème bi xamante ne moo ëpp si xale yi wala ëpp si société bi mooy ñii leen di yar ñoo matul a yar matuñu parce que yow mii xam ne yaay yar ndax tey ji da ngay gis xale boo xam ne même pas 20 ans mu am doom kooku pareegul sax si yaram dëgg la yaram matagul voilà dañ leen di teel a may jëkkër am nañ doom xamuñu doom sax nuñ koy yare mais yow mi bëgg a yar sa doom si diine te yow xamoo diine nan nga koy yare si diine du sotti kon li jiitu mooy yaa ji na am diine ba pare boo amee diine ba pare mën a yar doomam si diine loolu laa amoon si lu ma si wax ndax bari na yoo xamante ne
wàcc na si imam Ali nee ne karamallahu wajhahu wax na si nee ne allimuhum wa addibuhum yar leen jàngal leen ngeen yar leen imam Xasan tam waxaa na si muruhum bi taatillahi wa allimuhumul xayra nañ leen yar si ñu topp yàlla te xamal leen li nga xamante ne mooy ak mbaax wala jub waaw yooyu yëpp wàcc na si dëgg la macha allah kon dafa mel ni jàng bokkul ak yar mais mën nañ ànd waaw mais bokkul boo dégloo imam alin allimuhum wa addibuhum nit mën na jàng te du am ab yar te yar bi dafa war a lënkoo ak yarul islam mooy li nga wax léegi jullit bu nekk war na xool fi muy dugal njabootam pour mu jàng ndaxte kat sa diine moom am na foo xam ne day gën a sooxe te beneen bi tamit wax nga ko mooy ñii war a yar ñoo des maanaam seen ab yar matul ba ñu mën a yaraate boo xoolee problème société bi ñu am nii li si ëpp mooy ñii si kër yi ñoo des seen ab yar moo des ba tax moo feeñ si mbedd yi kon loolu ñun ñëpp nañ si bàyyi xel bu baax a baax soxna Thiaba xarsu fi tarbiyatul islam maanaam jullit bi li mu war a xër dëggantaan ci yar doomam ci diineel islam parce que tamit yar dafa metti de te temps la laaj mais da nga war a xam ne lii njariñ la pour sa doom ak pour yow mi di waajur parce que yow yaay responsable sa njaboot loolu lan nga ci mën a wax soxna Thiaba waaw xanaa delluwaat si xadiisu yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam mi mu wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayatihi képp kenn si ñun rek sàmm la te ëllëg dinañ ko laaj lan la doon sàmme njabootam mu demee si amir bi moom nee nañ sàmm la si peuple bi xamante ne moom la jiite tey ñu gis ne daanaka suñuy njiit yi dafa mel ni dañ leen waroon di leen jàngal sax xadis bi doonte duñ ko dégg sax mais ñu xam ka ndax tey ji nga jiite peuple boo xamante ne ni xamoo ñaati millions yi nit la nga di leen mel ni yow jiite woo ay nit dëgg la nga war leen sàmm war a toppatoo seen lépp war a toppatoo seen lépp si àdduna si yow la aju parce que yaa leen jiite dëgg la si noonu lay demee ba tey suñuy chef coutumier yi xamante ne ñoom lañ dëkkal fii tey dañ leen baatal baat yoo xamante ne dafa ruslu sax dëgg la ndax tey dañ naan période bii biñ toll nii xam ne ñu ngi jëm tey si élection nga baal ma xam naa war ma si dugg sax dëgg la tey période bi xamante ne fa lañ toll nii dëgg la jëm si élection tey jii boo amee bu sa muus deewee sax nga gis ñu def délégation ñëw dëgg la ñooy feesal jàkka yi te bu paasee xamatuñu jàkk xamatuñu dëj xamatuñu nit xamatuñu dara loolu dañ si war a bàyyi xel ndax ñoom ay ñu ñuy laaj lañ ëllëg yowmal xiyaam ñi jiite woon nañ lañ leen jiite woon dëgg la ki nga xamante ne mooy boroom kër gi tam sàmm la si njabootam ak soxnaam tey ñu gis boroom kër yu bëree bëri dañu échec si côté boobu dëgg la pour ñoom yar doom mooy nga xëy joxe sa dépense ñi togga lekka yow doo togga sa doom waxtu du jot ba nga ne sa doom kay julli waxtu du jot ba nga lal sa sijaada ne sa soxna kay julli te pourtant yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xamante ne yoneen yàlla subhaanahu da koy laaj ëllëg dëgg la yow man xiyaam ki nga xamante ne mooy soxna si tamit moom dañ koy laaj ëllëg nan la nekk woon si yaru njabootam ak boroom këram nan la si nekke woon kooku dinañ ko laaj ëllëg yombal xiyaam dañ si war a bàyyi xel bu baax naka la doon gérer dépense bi yu ni mel voilà yooyu yëpp ak jigéen ñi aay nañ si nag jël dépense bi di def ay nattaax yu ni mel non dépense léegi moom matatul ay natta matatul sax dépense bay mat ay natta faralu ba jigéen ñi nag voilà kon daal ñu bàyyi xel si dépense xool ni ñuy gérer kër gi waaw ki nga xamante ne mooy jànq bi si kër gi tam parce que tey jii jaam amatul dëgg la jànq bi si kër gi war na xoolal lay gérer li nga xamante ne moom lañ ko dénk wàllu xale yeex wàllu liggéeyam parce que boo laa laaj say droit da ngay matal say devoir tey bari na ñoo xam ne ñu ngi laaj seeni droit te seen devoir matul ki nga xamante ne tamit mooy an dañ koy waxee te sax
sàmm bi mooy sàmm bi tam dafa war a góorgóorlu si li nga xamante ni moom lañ ko sàmmaloo muy baay beex yaay jee ñëpp te lépp mu ngi tënkuwaat si njaboot gi nga xamante ne moom la leen yàlla jox ñu war ko sàmm ndax tey bari na waajur yoo xamante ne xamuñu fu seen doom di fanaan dëgg la xamuñu fu seen doom di yendu tey boo jógee sax di wër doom daanaka dañ lay teg sax ab dof nga gis ñi ne laat ñi ay góor lañ dañu war a doxi ji ñi ne laan ñi màgg na ñi majeur nañ waratoo leen topp waraloon topp te fekk yow da ngay yar sa kër ba mu baax nga génn mbeddami yàq moo tax buñ tàyyi mukk si yar bi bul tàyyi surtout loolu bul tàyyi parce que loolu lu am solo la Seyda Thiaba Diène parce que bu ñu xoolee ni ñuy dundee léeg-léeg si ëtt bi nga nekk sax di yar sa njaboot bu génnee si ëtt bi rek gis beneen jikko wala nga gis mu indil loo xam ne xamoo ko woon kon yow waajur wi bul tàyyi toujours nekk ci di ko yar di ko orienté di ko dimbali loolu lu am solo la ndax ëllëg yowmal xiyaam sa njaboot mën na la tardel dama foog ne loolu Seyda Thiaba Diène waajur yu baree bari xamuñu responsabilité boobu ndax ëllëg yowmal xiyaam ñun ñëpp ku nekk texe nga bëgg foofu amul kuy jariñ keneen ku dul say jëf sa doom nag mën la tardel ndigeex yaruloo ko yarul islaam ndigeex jàngaloo ko lislaam kon yow jullit bi xoolaatal sa taxawaay na nga xam sa doom muy jàng di kii yooyu yëpp nga bàyyi si xel beneen bi mooy sama genre gi nga xam ne dañuy jóg dem jàkka ja bàyyi seen soxna di nelaw loolu jafe-jafe la sa doom bu ñëwee tamit day nelaw rek continuer di nelaw mais bu dee yaay ji nga commencé di ko yee muy jóg par force bu bañee nga sotti ko ndox bu si bañ a xuloo foog naa ne bu yaay ji tàmmee loolu jóg fajar boobu jóg julli boo demee bàyyi fi sa doom xam naa ne dina ko yee mu jóg julli mais waajur yu bari nag surtout góor ñi sama genre gi takk ñaareel ñetteel fu na nga fi naa ne fa doo xam sa njaboot si lu mu ne loolu mbokk yi nañ si bàyyi xel bu baax a baax parce que responsabilité bu rëy la te loolu mën na tardel ñëpp ëllëg yowmal xiyaam kon soxna Thiaba Diène dafa mel ni ñu ngi si dernière tombe bi mooy tey boo doon dénkaane wala nga dese benn xadis foofu non waaw tey boo doon dénk jigéen ñi di leen conseiller yàlla dogal na nga nekk jàngalekat nekk koo xam ne da ngay yar da ngay daje xale yu bari sa école di leen toppatoo nekk ak ñoom ba ñu xaw a dëgër ñu soog a dem lan ngay dénk mbokk jigéen ñi loo xam ne buñ ko téewee buñ ko jëfee dinañ gis résultat ci seen njaboot waaw oustaz li may dénk mbokk jigéen ñi mooy ñu jikkowoo jikko bu rafet jikko bu rafet bi lépp la ëmb ndax boo amee jikko bu rafet rek di nga mën a développer lu bëree bëri ci sa dund ndax tey ñi nga xamante ne ñoo nekk ci école yi di yar di jàngale di yar parce que ñun ñëpp daanaka ñooy bokk même milieu mais chaque jour da ngay gis ñi nga xamante ne dañu am problème ak ñi amul problème ndax tey dañ lay jox nangami xale ay góor ay jigéen nga di leen yar mais parfois nga gis ci façon jikko bu ne kon jigéen ji dafa war a nekk ku nooy dafa war a nekk ku lewet dafa war a nekk koo xamante ne nii day miinal boppam nit ñi bañ mën ko ñeme mais bu fekkente ne da nga nekk yarkat ba pare sévère dinañ la ragal mais duñ def li nga bëgg booy yar da ngay boole yar ak lewet waxtaan ak xale yi tey nag dañ naqaree yar dëgg la da ngay wax di répété di wax di répété di wax di répété ba keraa yàlla di la ci may li nga bëgg beneen bi mooy jigéen ji xamante ne mooy yar dafa war a am jikko yu mu war a am ndax tey mënoo ne da ngay yar sa doom boo xëyee di solin boo xamante ne bu ko sa doom solee génn ñu xas ka yow nga sol ka yow yaay wala ngay jëfin yoo xamante ne bu ko sa doom génnee jëf ka ñu xas ka te si yow la koy jële ndax xale day copier rek ndax waykat bi wax na ko al ummu madrasa isa aadata shaaban tayyibal araq yaay école la école nag li mu làmboo dafa bari école lépp nga fa da nga war a nekk ku lewet da nga war a nekk ku intelligent ndax boo nit ki nga yar foog nga ëpp ko xel pour mën ko yar da nga war a nekk koo xamante ne nag ku ñu naw nga ci wàllu jikko ci wàllu diine ci wàllu doxalin waaye bul nooy mukk ba boole ci ak doyadi parce que boo bëggee yar xale bëgg xale bi miin la de trop rek
doo yar Mhm. foog benn moment rek nga xaw ka kii tuuti xaw a dëgëral tuuti comme ça mu xam ne lii moo fi ne loolu daal laa doon dénk sama mbokku jigéen ñi. kon loolu lu am solo la looy yar sa doom loo ko bëgg-bëgg dañuy wax ne am na jikko yoo xam ne sa doom bu demee toilette nga dindi couche bi da nga koy sànni kon sa doom am na jikko yu nekk ci moom yoo xam ne da nga ko war a dindi sànni waaw loolu dindi sànni ba nag mën na metti mën na laaj dóor mën na laaj jubbanti kon yooyu yëpp na si waajur yi bàyyi xel bu baax a baax li mu wax tamit lu am solo yar nekkul rek si wax maanaam si sa comportement yow sa doom dina jàngalu bare bare si yow muy waajur wu góor muy waajur wu jigéen wi bu fekkente na ngay soloo baaxul bëgg ko digal mu soloo nee na ni du sotti na ngay waxee baaxul bëgg ko wax loolu du sotti taxaw di saaga sa kanamu njaboot yooyu yëpp ay jafe-jafe la Seydi Thiaba Diène dama seetlu boo waxee ñu ne dëkkab lébu la saaga lan nga mën a wax ci saaga sa kanamu njaboot. saaga moom baaxul parce que bu fekkente ne da nga saaga sa njaboot yaa ngi koy jàngal saaga jigéen ñëpp ci yam loolu moom mooy feebaru jigéen ñi parce que parfois xale yi dañ dëgër bopp parfois dañ lay pousser ci sax booy def yenn yi doo ko tey ñuy waxee itam beneen anam comme baatu doomu xaraam mooy lu waajur war a moytu di ko wax doomam parce que doomu xaraam définition bi ñëpp xam nañ ko yow nag mënoo sëy di sëy si kër jur fa sa njaboot delluwaat ginnaaw naan leen doomu xaraam kon yaa ngi tuumal sa bopp fii nag boo waxee ñu ne dëkku lébu la parce que tey jii ñëpp si lañ fi na ko da ngay gis magam jëmma mu taxaw jàkkaarloo ko sax xale bu ndaw daggal ka mu delloo ko dëgg la noonu lay demee dëgg la loolu daal nañ si bàyyi xel bu baax kon lu am solo la nañ si bàyyi xel suñu mbokk yi ñu xam ne toujours sa doom li nga koy def da koy marqué xale moom dafa nekk garab goo xam ne boo si rëddee lu mu màgg rëdd bi day gën a màgg rek kon nañu xool bu baax a baax li ñuy rëdd si suñu njaboot comme ni mu ko waxee fa mu démarré mooy sa tànn soxna tànn borom kër continuer boo bëggee mucc tànnal ku baax benn góor daf may wax ne boo demee ci kër bëgg fa soxna na nga xool kër gi ndax ku góor ki mooy kilifa wala ku jigéen ki nee na bu dee ku jigéen ki mooy kilifa demal bu fa takk soxna waaw parce que doom ji loolu lay gis maanaam kilifteefu yaayam si waajuram fu mu dem loolu lay imposer kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax nañu joxaat gëdd suñu waajur yu góor yi joxaat leen cër waaw jigéen ñi loo mënti am mooy li nga wax sànq loo bëri alal loo am dayo loo am kantan nomination boo mënti am sa borom kër moom sa sang la loolu lan nga si mën a corfati tuuti rek comme li ñu dese si temps xaw na kii tuuti li ma si war a wax sax bari nag ndax kër yi tas nañ kër yépp a tas ndax tey boo demee si kër tey jii da ngay gis maanaam xale bu góor boo xam ne dem na yaroo si kër màgg fi musul am problème ba tey yàlla may ka mu dugg si soxna mais yarinu lébu moo metti parce que dañ lay yar ba keraa ngay dugg biir bàmmeel dëgg la te tey boo yar sa doom ba mu am lu mu yar pour man da nga war a oyofal yar gi tuuti si moom mais nit nekk magu jëmm yor jabaram yor doomam nga bëgg di ko conditionné di taral sa yar si moom da ngeen di ñaawoo rek dëgg la te tey li nga wax moo lëmbe kër yi baat bi xamante ne moom la boroom kër yi war a am seen biiri kër jël seeni devant amatul ndax tey boroom kër bu demee ba taxaw problème am si kër amul lenn lu mu koy régler lu dul jël kilifteef gi xamante ne moom la ko yàlla jox mu jox ko soxnaam pour mu di ko doxal kër googu day gën a yàqu tey moo tës kër yépp kër gu jigéen jiite parce que jigéen bu doon jiite dina dem jàkka ja di jiite nekk imam ratib dina nekk macha imam allah macha allah mais yàlla dañuy wan ne jigéen dooleem pouvoir am bariwul foofu moo tax mu jox ñu góor ñi pour ñu yar mais bu góor demee tey jii ba kilifteefam mu jël ko jox ko ku jigéen man nga naw nag sa jabar man nga ka teg place waaye bu kilifteef jotee nga war a wax yow jëlal sa responsabilité nga wax man de loolu laay dénku góor ñépp macha allah Seydi Thiaba Diène dafa mel ne li ñu cërale si waxtu jeex na ñu ngi lay jaajëfal waxtaan wi am na solo am nañ yaakaar ne ñii di suivre seen émission Sawtul Minbar dinañ si jële ay njariñ ndax li fi wadd ci ay xadis li fi wadd ci ay jàngale
ak li nga xam ne mooy aaya alquran bëri na ñu ngi ñaanal mbokk yëpp ñu mën ko taataan mën ko jëfee soxna Thiaba Diène looy tàggatoo nuyu waale goro yeex waaw jëkk yeex yooyu yëpp waaw maa ngi gërëm ñëpp maa ngi gërëm sama caméraman yi nga xamante ne caméraman yi waaw ñoom ëmmaax ñoom sama doom baay bi nu mu tuddati sax dun paate Mbengue maa ngi lay ziyaara di nuyu soxna su ak baax Xaadim Diallo sama doom baay la moom it Xaadim Diallo maa ngi leen di ziyaar di leen ñaanal yàlla liggéey bi yàlla na si yàlla def barke di ñaanal borom kër gi di ñaanal xaasatan rek sama papa ji ma romb si suuf muy papa góor gi Jaañ sama xaritu papa la macha allah Tania Awa sama mag la ndax sama doomu bàjjen la dëgg la maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp di la ñaanal imam oustaz Muxtaar ne war naa la nilaar moom kenn du ko invité waaw nilaar buñ meloon ni yow dina baax forcé nga ma ba dugal ma si affaire yi moom macha allah maa ngi lay ñaanal di la gërëm di gërëm di nuyu waayoo fi yëpp di jiital ngërëm mi sama imam muy imam Mouhamed Ndoye di sama xarit di sama lépp macha allah di gërëm sama directeur oustaz Ousmane Faye lépp lu ma man tey moo tax ma man ka bu ma demee ba ñeme moom moo ma responsabilisé parce que école am depuis 2006 2007 laa fa commencé mosuma am lenn loo xamante ne bëgg naa ko fa rek mu jafe mu jël ma nag teg ma fu kawe ku muy waxal sax foog mu dugal sama tur ndax xam nga caba moo yor fii naa nga maa ngi koy ñaanal yàlla na dem ba am ay jaami yu rëy di ñaanal sama collègue yi ma nekkal foofu du ma lim di ñaanal sama borom kër macha allah di ñaanal njaboot gi bu ma tuddee sama borom kër nag tuddaale naa ñëpp xale yeex ñëpp ngi si biir waaw di ñaanal imam Moussa imam Iliman Niang jàppale nañ ma bu baax macha allah di ñaanal sama waa kër di ñaanal samay mag di ñaanal samay rakk di ñaanal sama ñaari wayjur yàlla yàggal leen fi ba si kanam a kanam di ñaanal ñëpp macha allah jërëjëf soxna Thiaba ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si ñëw bi di jaajëfal caméraman yëpp di kontaan bu baax a baax di am nag benn nouvelle boo xam ne macha allah ku ñuy wax Mboor Ngom moo ñu ko fi indil numéro téléphone am di 77 183 39 48 am naa dina bokk ci sponsor yi nga xam ne ñooy émission Sawtul Minbar mu ngi ñu defaral nag benn teen bu rafet a rafet macha allah muy teenu jàmmalaay xam naa dina ñu yónnee ci ndox mi di xaar nag mu defaral ñu ay maquette yi juma ak yu ni mel ndax lii moom taaru na lool xam naa dina ngeen ko gis incha allah numéro am nag mu ngi nekk 77 183 39 48 Mboor Ngom 183 39 48 di ko ñaanal yàlla dëgëral ko yàlla sàmm ko seen émission Sawtul Minbar mu ngi koy jaajëfal bu baax a baax